بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد فهذه مرثية الشيخ أحمد كان أكرم بشيخنا أسين حاس في خير من الولاية ما تعلي في الكبر أكرم بشيخنا أسين حاس في خير من الولاية ما تعلي في الكبر أكرم بشيخ حسين في صغر من الولاية ما تعلي في الكبر نور ولاية يبدو فوق جبهته بلا مراء وما سرى في البشر نور ولاية يبدو فوق جبهته بلا مراء وما سرى في البشر بمصحف من خير زاد سمرته بين الأئمة في بدو وفي الحر ومن كراماتي ترك بلا جوع ولا عطس مسكان في خير ومن كراماتي ترك بلا جوع ولا عطس مسكان في خير ومن كراماتي ترك بلا جوع ولا عطس مسكان في خير خبز المساكين خبز المساكين خبز المساكين والأيتام عن وجه سيحمدك ويعطي كل ذي وبتيا خبز المساكين والأيتام عن وجه سيحمدك وهو يعطي كل ذي وبتيا خبز المساكين والأيتام عن وجه سيحمدك وهو يعطي كل ذي وتر لو من العلم لم يعوي أحد بين الخلائق من جن ومن بشر لو من العلم لم يعوي أحد بين الخلائق من جن ومن بشر فافتر الآية بجود قطعه صرفا من مالك الملك رب الكون والقدر بخط يمناه ينفي كل مهلكة من البايا ومن جد ومن ضرر فافتر الآية بجود قطعه صرفا من مالك الملك رب الكون والقدر سخل المريدين يا رحمن من نعمي وزلهم كل ما يغني عن السفر سخل المريدين يا رحمن من نعمي
وزد لهم كل ما يغني عن السفر سخل المريدين يا رحمن من نعمه وزد لهم كل ما يغني عن السفر Seex Mudu Warxaanu defar te def nuy saadix fastabixoo ja Ahmadu Kan mi mooy saabix Seex Mudu Warxaanu defar te def nuy saadix fastabixoo ja Ahmadu Kan mi mooy saabix gëm yàlla di nanguy dogalam te topp yàllaay jëfey ndigalam yàllaay xadir di kin jagleel Ahmada Kan def ko sun xalil gëm yàlla di nanguy dogalam te topp yàllaay jëfey ndigalam yàllaay xadir dikin jagleel Ahmada Kan def ko sun xalil yàllaay karimu tey buur def na Seex Moodu Kan waliyu Kajoor Seex Bamba jël may ya di ko joor xataa faadakal boor yàllaay karimu tey buur def na Seex Moodu Kan waliyu Kajoor Seex Bamba jël may ya di ko joor xataa faadakal boor yàllaay karimu tey buur def na Seex Moodu Kan mi waliyu Kajoor Seex Bamba jël may ya di ko joor xataa faadakal boor lawlaaka suni maam dem niiraan miskin yi faf deewaay ci xaaraan kon kenn du tali jirim te kenn du tal ku mi yërim Ahmad ibni Warxasiini faaraxanaal jahlu ban la seene Ahmad ibni Warxasiini faaraxanaal jahlu ban la seene yaanu defar te def nuy saadix fastabixoo ja Ahmadu Kan mi mooy saabix yaanu defar te def nuy saadix fastabixoo ja Ahmadu Kan mi mooy saabix ku bëgg a raw gaal gaa ngi ni ay soobul mbirum géej la neexula saabal kan jàllo noo ngi nii bul nu fàtte yawmal xiyaam ëllëg ba yàlla buur bay àtte kan jàllo noo ngi nii bul nu fàtte yawmal xiyaam ëllëg ba yàlla buur bay àtte kan jàllo noo ngi nii bul nu fàtte yawmal xiyaam ëllëg ba yàlla buur bay àtte man Omar mi doon jéema way ubbil ma man saay buntu may way di wey te def ma saadix bu am may yu rëy baloonu sas ñu man koy xëy di bay laajal Jallo Tuuba Ibra Njili Ween Omar ku jaan ñële doyoon laajal Jallo Tuuba Ibra Njili Ween Omar ku jaan ñële doyoon taxawlu naa xatmooti naa sama way te jox muritam ba Alaaji Jallo mu jox boroomam taxawlu naa xatmooti naa sama way te jox muritam ba Alaaji Jallo mu jox boroomam
la ilaha illallahul arse sala wa sallama yéen yool baa nga ak boromam la ilaha illallahul arse sala wa sallama yéen yool baa nga ak boromam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin addi Cheikh Ahmadou Kane yal na yàlla dolli ay leer barke borom Touba